سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. أيها الأخ الكريم الشيخ محمد الأمين ابن الشيخ محمد الفاضل، أقدم إليكم وإلى كافة إخوانك وإخواني وإلى كافة المريدين والحاضرين في هذا المقام الكريم تحية من عند الله مباركة طيبة. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا ولولا فضل الله عليك ورحمته. إن هاتين الآيتين، الآية الأولى هو اليوم الإسراء، والآية الثانية هو صاحب اليوم الشيخ فضل الله. لقد علمنا ضمن القرآن أن الإنسان لا ينفعه شيء سوى فضل الله ورحمته، وقد تكرر هذا في القرآن عدة مرات. ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا. ولولا فضل الله عليكم ورحمته لاتبعتم الشيطان إلا قليلا. وحتى الرسول صلى الله عليه وسلم خاطبه الله بقوله تبارك وتعالى: ولولا فضل الله عليك ورحمته لهمت طائفة منهم أن يضلوا. وكان خلاصة القرآن كله هو قوله تعالى: وكان فضل الله عليك عظيما. وأما اليوم هو كز رجب، وفيه يقول الشيخ أحمد بامبا في قصيدة نور الدارين: كز رجب أكرمني، كز رجب أكرمني. وفي كل حرف من هذه الحروف خصصه بيتا خاصا وقال: كتاب ربي إنك الكتاب، وفيك قال ذلك الكتاب، زنت مكاتيب لوجه منزلك بك، ووزني للجنان ينسلك، رافقتني مشيعا للجنة دار القرار والمنى والمنة، جعلتك الدهر خليلا يا حبيب، يا من غنيت بك عن كل طبيب، كرمتني كرمتني حفظتني ملكتني بشرتني، كرمني كون لي منزلك البقاء بك، وقاد لي بك ارتقاء، رفعني إلى الجنان الله بك، ولا إله إلا الله، ملكتني تمليك خير منزل من خير منزل يصفي نزلي، نفيت شكي وعدايا والتهم إلى سواي لي كشفت من بهم، يقودني معك يا كتاب من قال فيك ذلك الكتاب. sëriñ bi dama lay nuyu di la ziyaara boobu ak nuyoo boobu ma jaarale ko ci yow mu jàll ba ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama waajur wu tedd woowu di sëriñ Mouhamadul Fadil, di ci ziyaara di ci nuyu mboolem talibay murid yi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fii. bu fekkee ne dañoo bëgg a waxtaan ci bis bi, ñaari mbir rek moo ko war a tënk. moo di bis bi di Kazu Rajab ak borom bis bi di sëriñ Fadlullahi.
fadlullahi dafa rëy ndax alquran lu ne da koo wax lu ne mu digle ko lu ne mu tere ko lu ne mu dige ko waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun moo tax sunu waajuru tedd wi bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha kenn du ko takkal téer yàlla moo ko yoral boppam kon loolu dafa mat a xam loolu jeexital ci jëmmam ju tedd ja léppam di fadlullahi wa rahmatuhu duma ci delluwaat ndax ñu weesu ñëpp wax nañ ko léppam di ngëneel léppam di yërmande loolu mooy biddam mooy tabiatum Sëriñ Tuubaa it tànn ko mu feeñ ci weer wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na kazu rajabin akramani kazu rajab daf maa teral mu wax ci lu bari kazu rajab nee na ci lañ ko maye alquran te Sëriñ Tuubaa nee na alquran moo koy gunge ba àjjana Sëriñ Tuubaa nee na ko yow téerab yàlla bi ñu ma may ci kazu rajab yow yaay sama docteur du ma faj nee na ko teral nga ma musal nga ma bégal nga ma wattu nga ma aar nga ma wax na ne it ci kazu rajab ji ak ci màggug alxuraan gi ñu ko ci may sunu boroom may na ko ci ak def Sëriñ Tuubaa dootu fi jógati wa ja'alna dhurriyyatahu humul baaqina loolu yàgg na fi waaye moo ko mujje Sëriñ Tuubaa wax ne danañu dem ba jamono fépp takk waaye Tuubaa du takk li may wax histoire da ko dëggal at yële ñu weesu am na ay nit yori ngànnaay nangu kaaba gi lu yàgg ci ñimitutaay waxtu wii may wax ak yéen baytul muqaddas gii ñuy waxtaane la fa xew nu jëmp ko yëgandoo fi mu toll tàkk na bérébu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bokkut te Sëñ Tuubaa moo ne wa zid xifsta rawdatihi dafa ñaan ne sunu borom yal na nga wattu bérébu yonent bi loolaa ko am lu wér laa xam ci li may wax kon nag ñu sant yàlla bu baax gërëm yàlla bu baax gërëm Sëriñ Tuubaa ci lii nga xam ne defal nañu kon nag waxtaan ci sunu waajuru tedd wi di Sëriñ Fadlullahi mëni su koo jeexal noo ngi dellu di la ziyaara di la nuyu di ziyaare sunu bokk yépp di ziyaare bokki taalibe yépp di nuyu bokki jullit yépp ak mboolem ñi teew wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.